asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ci tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot tey ci gaawu bi di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dëppook ñaari fan ci weeru novembre mooy doon séenu bu njëkk ci weeru jumaadal ula mooy rakkaati gàmm ñaanuk bés bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al adim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne danga fàtte ak julli wala nga nelaw ba julli woo ko sa kafaara mooy nga julli ko saa yoo ko fàttalikoo xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasiya salaatan aw naama anha fa kafaaratuha an yusalliyaha ida dakaraha rawahu al-Buxaari. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h17 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar timis 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee 19h52 juróom ñaar waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h01 juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili di so 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul ca nangul leen